di leen gërëm di leen jëfal ci li weesu lépp di ko rafetlu bu baax di leen wax ne yàlla mi tax ngeen di jëf ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak Serigne Touba gis nañu ko gis nañ seen taxawaay rafet na jub na waaye cant googu yi nag kilifa yi mu bokkal liggéey bi àndin wu rafet wi ñu ànd ci jàppale ko ci liggéey Serigne Touba bi mu ànd ak ñoom bayul genn kilifa ku ci ne ni mu àndeek moom mooy wa yuuthiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasatun kon nag mi ngi nuy soññ ngeen sax ci loolu yi te xam ne wooteeb sëriñ bi ibaada la ak xidma loolu tax mu doon al abdul xadim al abdu gi mooy doon jaamu yàlla rek gëm ko wóolu ko doyloo ko wakiirlu ci moom tënku ci ay ndigalam sori ay tereem yaakaarut ragalut bëggut ku dul yàlla boroom moo tax mu wax ne allahu rabbi wa waliyi abada asamani min kulli man tamarrada allahu rabbi wa waliyi abada abadtuhu wa xayrahu lan abuda allahu rabbi zahiran wa batina xaysu akunu raxilan wa qatina walastu abudu dawaman xayraka wa artaji xaysu akunu xayraka alxadim ji nag moo doon gi mu doon jëw ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam taxawal ko ci diine ji ak njaboot gi boole kook ibaada gi moo tax mu naan ibadati bi xidmati lil mawti wali jut bi darki kulli fawti wa innani abdun li rabbi wa xadim lil muntaxa lasi siyaadatu tadum loolu yi di al ibaada wal xidma nag mooy sas wi mooy liggéey bi na ci ñëpp gën a taxaw gën cee góorgóorlu gën a sonn ci yar njaboot gi ak xiir leen ci topp ndigal yi ak sori tere yi ak taxaw ci gën a góorgóorlu ci xidma ndax mag ñi toppoon sëriñ bi ci loolu yi rekk la ñu nekkoon baraw ñëpp gën ñëpp ba am ci ñoom ñu daan naafila kaamilu alxuraan guddi wu nekk te yàqu dara ci seen liggéey ci taxaw nit ñi ak defar leen ku mel ne borom Sam Mamoor Jaara ak ku mel ne Sëriñ Daam Abdourahman Lo am ci ñoo xam ne li ñu liggéey ci xam-xam ci jàng ko ak jàngale ko ak defar ci ay nit ñu barcaal ku mel ne ak Cheikh Ibrahima Fati maam Thierno ak ku mel ne Alhaji Mbacke Bousso mi nga xam ne xamee sul ku ko raw ci Sénégal am ci ñoo xam ne ci wàllu xidma def nañu loo xam ne mu siisu caa àgg ku mel ne ak Cheikh Ibrahima Fall ak Serigne Ahmadou Ndumbe ak borom gaawaan maam Cheikh Anta ak Serigne Bassama Mbacke ci xasida yi ak yeneen yu mel ne ñoom ku mel ne Serigne Massamba Diouf Sam ak Serigne Adama Gueye ak Serigne Modou Fadja Mañang ak Serigne Cheikh Ibrahima Sarr Ndiagne mboolem ñi mel ne ñoom mëneesu leen a lim ci waxtaan wi mbooloo mu bari lañu ci nit ñi ñu xam ak ñi nit ñi xamul mbooloo moo xam ne sëriñ bi dareena duy ba ñu fees dell bala sëriñ Abdoul Ahad Mbacke waxoon ne kenn bëggu ci di moroomam taxawaayu ñoo ñi nag ñoo andi yoon fii mu nekk fees lool ci àdduna sépp ak ci réew mi ci wàllu diine ak xam-xam ak koom-koom ak ci dimbalante tax àdduna bépp di ko bàyyi xel di bëgg a jokkoo ak ñoom taxit màggal gi doon événement bi gën a rëy bu ñuy amal ci turu diine ci gox bii bu ñu ko xaymaa 2023 Moubarak moo ko njëkkoon def moo ko defaat 2023 mi ngi tolloon ci 5 800 000 diggante dimanche ak démb ci yoroor buñ ko xaymaa dem na ci 6 500 000 kon màggali diggante ñaare yokk na fi 12%. kon nag lu mel noonu jar naa waajal bu baax
kon yaakaar naa li ma bëgg ju ñëpp xam nañ ko loolu yi nag tax na ñu war a gën a waajal ndaw ñi ndaw yi yoon wi ci wàllu yëpp ngir saytu ga ca war ñu mën koo taxawu loolu yi nag mooy taxawaayu mu jëmmaxu Cheikh Ahmed al Khadim li tarbiyati wa takwin bii Serigne Mountakha taxawal sof ko ci liggéey kilifaam yi ko jiitu liggéey bangoogu bu mu laal suuf ni ko Cheikh Mouhamadou Mountakha waxe woon Serigne Touba nag li yàlla waxoon ci Sayyiduna Ibrahima ne inna Ibrahima kaana ummatan qaanitan lillahi hanifan wa lam yakun min al mushrikin loolu rek mooy sëriñ bi mooy jenn jëmm yu tolloog aw xeet ci foo ko nat ci xam-xam ba ca jaamu yàlla ga ca jihaad ga ak jàmmaaroog noonu yàlla yi ci xidma ak liggéey bi mu liggéeyal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci ni mu dekkalaati diine dundal ko ca na mu daan tarbiya ak defar nit ñi ak dundal ruu yi ba tax yàlla jaare ci moom dekkal lislaam yëkkatiwaat yi tey xeet wi yokk leen pas-pas ak dogu ba ñu mën a yegg fa yonent yi bëgg ñu yegg fa ci baax ak pas-pas ak dogu may ak jagle yi ko yàlla defal te mu wécc nag mooy yàlla def ko mooy kiimaan ci lépp kulliyati mujisatun te axarat wa xayra xayraatin ladayka duxirat moo tax la shaacir ba mursani ba waxoon doon ko wax ci xasida gudd la naan ko lim laa takunu nabiyan umma mabxasuhu yuuxaa ilayka bi anbaa'in wa axbaari waaye boo doonul ab yonent itam yàlla def na ko muy alwaarisul muhammadi al akmal mu doon ko ci lépp nag ci jikko ya wa innaka la ala xuluqin azim ci yermande ja wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin te muñ ga ca tabax doomu aadama ak jàmmarloog yéefar yi ak xettali bindeef yi loolu tax sëriñ bi kenn du ko natt ci li ñuy natt doomu aadama ndax dafa doon ci mbóoti yàlla yi yàlla dajale ci moom mboolem kiimtaani yi mu seddiloon ñi fi jiitoon wali hab jëm xallasi tafarraqa bayna al xiyaari karaman wa tafruqa loolu tax mu nekk albarzaxul jaami boole mbooti yàlla yi ak mbooti mbindeef yi boole baatin ak zahir boole adduna ak alaxira boole irfan muy wut yàlla ak umraan mooy dundal suuf si boole xalwa ak jalwa boole jihaadu ruuxi bil ubudiya ak jihaadu safil jamil wa sabri waaye loolu lépp it nag tax mu wax ne afawtu an il ahdaai turran li wa shiman nafaahum li xayri sarmadun lastu atfam moo tax nastaan yi ko fi jële woon ba mu agsee la mu njëkk a def li ñu koy mettital dafa wax ne jégal naa sama noonu yëpp te bu ko defutoon adduna jutu ko li doon afawtu li wàccillaahi ma saf wi kalkali moo tax sëriñ bi yàlla da ko waajale waa mujjug jamono mu ñëw yeesalaat diine xàllal ñu yoon wu leer woo xam ne dafa boole la gën a kawe fa yàlla ak la gën a baax gën a sell gën a am mujj ci doxinu adduna muy liggéey ak jaamu yàlla te teg ko ci sunnatu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ila llahi bil qur'ani wa sunnati allati hadatni saraftu l kulla wal qalbu xaashi'un ci la nu xàllale yoon yu mun a xàllal te mooy sa tag jag sa ëllëg jag wabtaxi fii ma aataaka allahu daara laaxirata wala tansa nasibaka min addunya sëriñ Abdul Xaadir Mbàkke ne daana ko firi ne wala tansa nasibaka min addunya mooy lu agsi ci sa loxo rek def ca lañ ca war a def boole doon jaamu bi yàlla liibar ci kudul moom looloo taxoon mu ne darajati kawni abdallahi xadima abdihi ibni abdillahi moo tax nanguutoon doon jaam keneen kudul yàlla looloo ko mayoon liberté ci kaw suuf amul ku mu daan ragal wala yaakaar
wala muy soxlaal buur yi wala tubaab yi looloo tax yàlla def ko muy jantub jamono doon ndamul nit ku ñuul ak mboolem bindeef yépp ci àdduna léppam di kéemaan rawatina ay mbindam karaamati xattu yedi fii xidmatil muayyadi wa kaana lii bil afyadi allahu moolil karami moo tax xasidi yi mu def di ca tàgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk ci kiimtaani yàlla yi gën a màgg ci bariwaay ak ci maxna ak nattuwaay doon leer guy leeral xol di àggale murid bi ci boromam tuwassilu aqlaami ila llahi aabidan bila xalwatin wallahu abqa kama axna di ubbi basiratu nit ki di ko yéege ci maqaamaatul yaqin ba mu àgg xasidaam gu ne mbuutum turu xasidaam la yor la ca def jasbul xulub di xëcc xolli jëme ci yàlla masaaliku jinaan di ñëwoon yoonu aljanna faydul baaxil xaali doon tëbb yu bawoo fa yàlla bayit wu ci ne làmboo tawhid ak leeru ubudiyya xasiida gu ne mu doxañca lu mën a dekkal am nation di aw xeet jaare ko ci xidma ak himma ngir jëmmal fawsayni ak shahaadatu daarayni majmuuxa yi mu def ak diiwaan yi doon ay doctrine ak plan de renaissance yoo xam ne bu ñu ci jaaree raw tey raw ëllëg dundam gépp mu jox ko yàlla moo tax yàlla barkeel ay waxtoom ay saam yëpp daan na wax ne juróom-ñaari at yi ma def ci Gabon neenul te bu bis penc ba yàlla dana ko wane nee na wóoruma yàlla bi ma koy jaamu moom it naxuma ci moomeelam ci groupe bi waaye adduna du karuk fayukaay moo tax ëllëg rek lay feeñ waxtoom ci ibaada ak xidma li mu nekk ci géej gi lépp mu jàpp ko xalwa ak hijra fi sabilillah wa ma li xayrillahi awdu masiru dëddu adduna lool néew lekk lool daawud waxtaani adduna noonu ko yàlla defal ci jëmmam la ko yàlla defal ci ay taalibeem yàlla tànnal ko ay taalibeem ni mu ko leerale ci yawma alastu rijaalun sadaqu ma ahadullah alayhi ci jébbal ko seen bopp di ko liggéeyal Cheikh Mouhamadou Bachir nee na ay taalibeem lu ñu nekk rek ñoo cay raw te lépp barkeb liggéeyal ko ak sàkku ngërëmam ci la leen ko yàlla defale ay teggin ako yar yëkkati seen yitte ak positif ci noonu la tabaxe ci civilisation boo xam ne gëm ak topp yàlla cere taxaw ñuy niiti jàmm xamuñu fitna seen soxla mooy dundal seen xol ak seeni tool ci luy gërëm loo yàlla ku mën a defar ba seexal la foo nekk nit ñu topp la amuñu sago ci yow foo dem doon fa lampam ngëneel di leeral xoli di gindi nit ñi di leen wan yoon wu leer di musle tey ak ëllëg yeesal diine yi di jeriñe waa gox ba di leen jëme ci seen borom ku ñëw ci ñoom jaayante ak loo suufe boo delloo tiim say morom ndax da lay tëggaat duy la ay leer ba nga fees dell soppi sa për muy wurus def ci yow xam-xam ak jëf ju baax ak jikko yu rafet moo tax mu daan wax naan ulaika al qawmu laa yasqa jalisuhumu is yaksibuuna al muridina saadati jamono ji ñu nekk rek tubaab yi dañoo indi yu bari yuy fëkkaate daa bari lool lu jug rek mën a fàbbi ñu bari rawate na ndaw ñi kon nag bu leen adduna jaral mukk ngeen di jënde Serigne Touba ak dara Serigne bi daan na ko moytuloo bu baax ndaw ñi wala tusaaxib in aradta sohba saa safahin aw xasadin aw raxba wala tujaalis xayra man bihi tusaad diinan wa xaqran abadan tanal murad
kon nañu xam bu baax li ñu yàlla defal bi mu ñu boolee ak Serigne Touba sant ko bu baax te bañ koo foowe lu jug rek mën a fàbbi suñu pas-pas ak suñu taalibe te fàttaliku bu baax la Serigne Abdoul Ahad Mbacké waxoon ne ab murit day mel ne ak ëkk te bañ a mel ne xob bu garab ndax xobu garab ngelaw lu jug yóbbaale ko te ngelaw lu ko dugal ca xob ba ngelaw lu ko dugal ca pax ma génnewu ko ca te noo xam ne Sëriñ Tuubaa li mu nu andil moo gën lu dul moom ndax mooy li fi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi andi woon loolu nag kon kenn du ko am di ko gam lemle ak leneen loo xam ne jamono ko andi rek te balaa yàgg day xew moo xam lu bawoo fa tubaabe wala fu mu mën a bawoo lu mel ne li ñuy tudde an nisaamul aalamiyul jadid te du am ay résultat mukk ndax yàlla boolewu leen adduna rek moo leen boole te Sëriñ Tuubaa daa waxoon ne ñaar bu ñu àndee nañu ànd te yàlla rek tax ndax ñaar bu ñu àndee te yàlla rek tax alhamdulilahi rabbil alamin rek cee mujj waaye ñaar bu ñu àndee te yàlla taxut inna lillahi rek cee mujj mu waxit ne ñaar bu ñu àndee nañu ànd te yàlla tax ndax bu ñu àndee te yàlla taxut kenn kaay naax moroom ja te bu ca ka ca des yeewoo ànd ba jeex te am murit dafa war a xam ne bi mu xasee ba jaayante moomatul boppam inna allaha stara min al mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna kon nag nañu fexe ba ñu nax sunu bopp ab taalibe fu mu nekk dafa war a jëmmal sëriñ bi ci léppam taalibe bu ne daa war a def boppam mu war a doon mag ña ci seen doxin yu rafet ay yitte ji ak pëstéefam kon ne yàlla na nu yàlla dimbale ba ñu mel noonu ci barke Sëriñ Tuubaa jeexalu ko rek ci ndigal li nga xam ne sëriñ bi wax ne naa ko jeexale kàddu yi loola it mooy liggéeyam bu yi nga xam ne moo nekk ci kanamam di liggéeyu jumaay Tuubaa ji liggéey bi nag xam nga ñëpp dem demee ginnaaw heure bi daaw sëriñ bi sudurul ahraari xuburul asraari moo tax nam demee mëni su ko wax ci biiru rajo waaye ñëpp xam ne ne al ishaaru takfi waaye ndigalu Sëriñ Tuubaa la ci jiitu mooy sëriñ bi dafa woote woon 1926 ci la woote jumaay Njaaréem binduloo Sëñ Bàkki Buso leesar bi nga xam ne mooy ñaan autorisation ba mooy jumaa ji loolu képp lañu mas a xam ci lu sëriñ bi bind di ko ñaan Tuubaa bi te loolu du yëfi boppam waaye jàkkal di néegub yàlla la kon moom nen def fi ba niñ ko noppee gis mës sàkku la ma waxoon ne katabtu fil bahri anna inni la amudu yadi ila nasara abidil maa'i wa tini ba 1926 nag moo dajale taalibe yëpp ba ñëpp dajale mu wax Sëñ Maari Njaay ne ko ñëpp daje nañ ba ñëpp daje mu wax ko ne ko mu wax ne maa ngi leen di ndigal loo xam ne fu waay jëm na ko foo yóbbaale loolu mooy lépp lu ngeen bëggati wala lépp lu ngeen sombati rawat na lu mel ne néegub yàlla bi na ngeen ca def la ngeen man ak la ngeen mënut te ngeen góorgóorlu ci baax ci fa ngeen def ca li ngeen man ak li ngeen ñëmut te lu ngeen ca mënut ngeen dem laxasaayu sàkku ko ci anam gu lew te fo ci seen kattan yem ngeen toog xaar fa sayaj'alullaahu ba'da usrin yusran te rikk nag maa ngi leen di wattandikuloo lépp ndigal loo xam ne bu leen fajalee seen aajo it daañ leen xañ seen ngor xañ leen seen jom tilimal seen diine mu ne yii nag képp koo xam ne nekk na ci yow na nga fexe ba sàmm ko képp kum néew ci yow it na nga fexe ba wutu ko la jiitu ca la koy maye rek mooy moom sa bopp ba doo nangu kenn moom la ku dul yàlla ak man sa bopp ba doy jël say yitte di ko bindee fi ak ñàkk sa bopp ba doo nangu kenn yab la ku dul yàlla ba nangu jën doomu aadama du la yab daane ndax ku la mënal sañal la te ku la sañal boobaa yàlla na kala war a sañal daane nag
kon lii mooy li ñu Sëriñ Tuubaa jàngal mooy li andi yoon wi fii te mooy xidma njabootam gi ko fi wuutu yëpp nag tàmbale ko Cheikh Mouhamadou Moustapha ba ci Cheikh Mouhamadou Mountakha ko ci agsi rek am nga ci ndigal def ci la nga man def ci li nga mun Cheikh Mouhamadou Fadel wax na ci bande bi adduna sépp dégg nañ ko nee na Sëriñ Tuubaa da leen wax ne ba ko suruñ borom mayee ba wax ne la huktub salatan maa salaamin bi alihi wa asaabihi waccal bihi masjidi rafa ca maayomba nee na fa saasa malaayika yi ñoo njëkk ñëw ci moom ne ko may ñu liggéeyal la ko Sëriñ Tuubaa ne leen sëriñ bi ne leen dama amul njaboot jinne yi ñëw ne ko ñoo bëgg ñu defaloo ko ci ñi wurus ñi xaalis sëriñ bi neen dama amul njaboot kon bëgg ñoo dimbali tax mu def ko Cheikh Mahamadou Fadi wax ne sëriñ bi teg ca ne ko ca raw ba faw ku ca jiitu ba faw ku ca des ginnaaw ba faw kon loolee nag la Cheikh Mahamadou Muntaxa yee salaat ci jumaa ji nee na jàppoon na ne sax jumaa ji lu ñu war a defaraat néewu ci waaye xam ngeen ne diggam ak Sëriñ Tuubaa loolu duma ci dugg nee na nag mi nga xamal taalibe yëpp ne sant na leen ci li weesu lépp ndax bi mu ko wootee nee na moom ci boppam xamutoon ne nit ñi yitte jiñ ci def ak taxawaay biñ ci def ak dogu giñ ci def dara agsi fii ba li fi dajeegoon bari na waaye lam waxoon rek nee na li ko tàmbalee ci 1 milliard ba ci téeméeri milliard nañ xam ne foofa la liggéey bi jëm kon nee na amatul benn yitte wala benn soxla wala benn somb loolu jumaay Sëriñ Tuubaa ji ci la fa seene nekk lépp lu ko waaye indi mu defal la ko ci neewoon na laajuma kenn dara nag sasuma kenn dara waaye lu ko ci waaye indi mu defal la ko ci tam mu wóor ñëpp ne loo ci waa ji def Sëriñ Tuubaa nga koy defal kon yàlla nañ ci àgg jàmm ba àgg ca date bi nga xam ne ci lañ koy tàmbali te moom mii nga xam ne moo fi nekk Sëriñ Tuubaa mu tàmbali ko ci bismillahi rahmaani rahim ànd ceeg alhamdulilahi rabbil alamin te gën cee daje ngërëmu Sëriñ Tuubaa ndax wóor nañu ne am na ngërëmu Sëriñ Tuubaa wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu di jéggalu bu baax nag ndax waxtu wi ñuy jett rek a tax mooy ñi nga xam ne dañoo defi accident at mu jot ñu wax ko waaye rek ñu xam ne sahabatu rasul ba yonent bi daa woote jihaad ñëpp dañ daa bàyyi seeni kër gàddaay ngir xare ji bu fa seen bakkan doon yemit moo leen gën ndax ku ci deeree shahid nga kon ñi màggal si it na ñëpp di def daw ndànk rawatina ñiy dellu ndax ci la accident yi gën a bari gis ngeen ne ren barki démb rek accident yi weesu na fa mu tolloon daaw dëggale nag màggal gi yokku te tali yi itam xam ngeen yokkuwut bu nit ñi yokk màggal gi di yokku kon faw day metti waaye nag nañ xam ne ku ci ñëwoon na la wóor ne shahid nga na la wóor ne daje nga ngërëmu Sëriñ Tuubaa te loolu rek la ñuy sàkko ndax adduna moom la Sëriñ Tuubaa daa wax rek daa wax naan ku wopp di su ko seeti des ko ñaanal ndax adduna yàgg fi ba mu ëpp baaxut ndax day mujj ci la yaakaaroon sax dalay yërëm kon nag li am solo rek ndax faatuma ñëpp koy def ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax am na ko fu ko suñu borom ci di wax ci alxuraan afa in mitta fa humul xaalidoon wa ma ja'alna li basarin min qablika al xulda kon nag li mu waxaatoon ci alxuraan rek kenn xamul inna allaha indahu ilmu saa taw bi météo yi dañuy nattale waaye léeg-léeg ñu nattale waxtu woon léeg-léeg dañuy juum ak fi science àgg wa yunazzilu xaysa wa yaxlamu ma fi l arham wa ma tadri nafsu ma saa taksibu xadan wa ma tadri nafsu bi ay addin tambur kon fii la suñ borom tudde woon ne fii la seen faatu di amee kon nañ xam ne ñaanu ko yàlla na accident yi jeex waaye xatu waxtu wi rek ay lii ne ci suñ kanam ndax Sëriñ Tuubaa kat dafa am lu ñu digaloon te lim ñu digal it ci rasulullahi la bàyyi ko muy ndigalu suñ borom
muy jaamu yàlla gi nekk ci suñu kanam dafa waxoon ne noddul ñaari baat rek la mooy allahu akbar ak laa ilaha illallah mu ne allahu akbar mooy lum la fekk leel lu ne lu ko gën a war ñëw na laa ilaha illallah mooy loo fi mën foo fi mën di jëm te du man yàlla foofu doo fi jële dara wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu kon jërëjëf dañuy ñaan toog leen dañuy ñaan